bu soobee yàlla. ok léegi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy li gën a fës ci match équipe nationale bi démb ak Togo jàngat bu njëkk bi ñu ñëw ci 11 de départ bi ban jàngat nga ci doon am. waaw bu ñu ñëwee ci 11 de départ bi démb Sénégal doon dalal Togo mu nekk match bu am solo tamit parce que dañu dem Soudan def fa match nul te dañu waroon gagné Soudan donc ñu ñëw am Togo aussi même bu fekkee équipe bi jamono yii nii xaw na baissé niveau. Équipe la boo amoon na Sénégal amoon na tour en Afrique parce que tamit dara def ku def lu bare bare donc c'était pas un match à négliger. donc ñu doon xaar donc ay coppite ci 11 de départ bi. voilà 11 de départ bi dama si gis nag moom mooy indi na ci benn changement bu ndaw muy Ilaye Camara lañ titularisé woon. si couloir gauche bi. alors boo xoolee bu baax match bi passé Antoine Mendy moo nekkoon comme couloir moo doon joué latéral droit. ñu jël Krépin Diatta yóbbu ko latéral gauche. alors match bi ñëwaat ñu jël Krépin Diatta delloo ko latéral droit indi Ilaye Camara. man pour man loolu amutoon cohérence. ok parce que maanaam match bi passé dañ doon xaar ñu tege ñu latéral de métier à gauche parce que yow xam nga ni suñu ñaari latéral gauche yi muy El Hadj Malick ak Jacobs dañ blessé ñoom ñaar ñëpp donc ay gaucher lañ plus gaucher nekk ay latéral de métier. donc moom ci liste bi mu convoqué. ku mel ni Moussa Ndiaye. ak Abdou Diallo. ñu nekk ay gauchers de métier. ñu nekk ay gauchers de métier. donc Abdou Diallo joué latéral ba tey joué na ko PSG joué na ko à Monaco. Moussa Ndiaye aussi actuellement nii latéral la moom lay joué mu nekk gaucher aussi. alors donc ñu doon xaar ci match bi passé mu teg ci kenn à gauche donc joué loo à droite benn latéral de métier deful loolu mu jël Krépin Diatta sacrifié ko ko à gauche. mais pourtant bu observateur yu bari wax na ni que il s'en est bien sorti muy Krépin Diatta bien que droitier la mais intelligent qu'il est génnoon na ci bu baax wala. waaw mais difficilement la ci génne. parce que Krépin Diatta c'est un professionnel boo xamante ni moom boo ko defoon boo xam dina def li ko war. mais équipe bu toll Sénégal ak qualité bi mu am man jàpp naa ni war nañ weesu état boobu dañuy jël ay joueurs di leen force si yenn postes yi. surtout des postes yoo xam ne postes défensifs nga koy jox koo xamante ni c'est un défensif. ak lu mu la mënti apporter défensivement mën na la sonal ci yenn match yi. ok mais ci beneen génn ci way ok ok loolu dañ ko gën a sonal moo tax match bi passé c'était un match moyen pour moom ok donc léegi kon est-ce que du indi laaj bi ñuy laaj ñi parfois pourquoi entraîneur yi di convoquer benn joueur ba pare di ko teg ci banc bi mu mel ni xëy na peut-être soo ko wóoluwul woon est-ce que jar na nga di ko jël ndax bu fekkee am nga un gaucher de métier nga bàyyi ko ci banc bi di jël koo xamante ne nii c'est un attaquant de surcroît nekkaale aussi un droitier nga teg ko ci benn poste boo xamante ni nekkul ci poste de prédilection te alors que am nga ci banc bi ay latéral de métier est-ce que loolu tam du jafe-jafe ci nga convoqué nit ki ba pare te mel ni wóoluwoo ko. jafe-jafe bu mag la parce que loolu man mënu ma ko sax expliquer. maanaam tey jii ñoom ñaari xale yi ñu woo non Moussa Ndiaye bi ñu woo Moussa Ndiaye bu fekkee ni suñu joueurs yi ñëw nañ. de blessure ça veut dire kon regroupement bi la di nga ko waxee. kon yow na nga ko convoqué parce que da nga am loo manqué. pourquoi pas nga ful ko match bu njëkk ba peut-être boobu nga jàpp ne dañuy génn à l'extérieur mën ko bu fekkee da nga joué ne mën na am problème d'intégration ci équipe bi ci match yi mel noonu. dañu yóbbu à domicile mën ko teg. devant ton public mu joxe match am. ñu xool lan lay joxe donc pour man loolu amul benn cohérence surtout que da ngaa jël encore beneen booy boo xamante ni c'est un nouveau. nekk droitier nga teg ko gauche muy Ilaye Camara. démb il a fait un match boobu très médiocre. parce que dañ kaa sacrifié encore une fois. donc loolu amul benn cohérence ku mel ni Abdou Diallo nag am yàgg na si équipe bi. am na expérience joué le poste mu ne kooku tam jàpp naa ne bu fekkoon cohérence lañ bëgg moo dafa nekk à droite. Ensuite, Antoine dafa def match bu rëy au Soudan. C'était le meilleur Sénégalais au Soudan. nga ñëwaat teg ko ci banc bi loolu tamit amul njëriñ te bi ñu duggee dem dafa dugg rek on a senti nettement que il y a changement. dafa stabiliser un peu la défense effectivement. parce que Krépin bu demee à gauche la mu fay góorgóorlu as néew. mooy bi Ilaye Camara pour ko jaay te moom Antoine bi ñuy à droite on a senti que maintenant là on a un vrai latéral de métier. ok. léegi man li ma jàpp mooy Antoine Mendy bi ak Ilaye Camara li ñu joxe ci match yi li Antoine joxe match yi passé. Ilaye Camara bu nekk depuis ñoom ñaar ñu xëccoo latéral droit bi. parce que Krépin Diatta quoi qu'on puisse tamit jox ko des postes plus offensifs moom moo gën ci moom te foofu la ëpp talent pour wane li nekk
naa ni war nañ mën a force mu dem ci kaw pour mën a lutter si place yi nekk ci kaw parce que tamit du latéral de métier. waaw. ok bu ñu ñëwee ci gannaaw tuuti performance su Edouard Mendy wax dëgg yàlla gis nañ ni que muy aller back retour bi ci ñaari match yu mujj yëpp wax dëgg yàlla mën nañu wax ni que sauvé na équipe bi. lenn rek moo ci jaaxal moom mooy équipe moom bu ñu nee góor ba taxaw na rek wala góor bi dafa performance bi mag rek ça veut dire que équipe bi défensivement mu ngi tane. parce que góor moom balaa moo illustré wu daa fekk équipe bi di jël ay occasion yu bëri. démb bu fekkutoon Edouard mi def match mu rëy yaakaar naa balaa ñëw temps boo dugalee war nañoo dugal 2 bi. mais nag c'est toujours avantage la wala bien fait la ñu am un excellent gardien te bu ñu amee Edouard Mendy bu nekk ci niveau bu mag en 2021 wala 22 dañoo jël trophée wala dañoo def ay performance yu mag a mag a mag. année yi passé wala daaw ñu commencé nekk ci baisse de niveau mu nekkee ci championnat saoudien bi. mais gis nañu cette année ci vraiment il a rehaussé son niveau. gisoon nañu dafa amoon poids mais léegi wàññi na poids bu baax. donc mu ngi ci forme bu exceptionnelle. et donc c'est un gardien de classe mondiale loolu moom amuñ ci benn doute. et donc pour man daal défense bu muy gën di baax day tax Edouard Mendy di gën a performant. ok li koy